حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء والدواء الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mbokki julli di mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ngi faral di topp seen VDS TV la voix du salut ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen émission ilmu sifaa yi fil baatin maanaam faj ci wàllu baatin tey nag ñu am fi gan gu màgg muy Cherif Assane Thiam ñu gën koo xam ci Xalilu Rahmaan ñu war a waxtaanee li nga xamante ni bi mooy faj ci wàllu baatin waaye itam war a waxtaane ci yenn ci feebar yi nga xamante ni bii sonal na askan wi ak itam li gën a lëmbe jamono muy wàllu listixaar itam Cherif Assane dina ci indi ay leeral kon xam naa dañuy bañ a guddal dañuy jox Cherif Assane mu nuyoo bu ko defee nag ñu daal di jàll ci question yi. aouzu billahi samil alim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi jël nuyu bu tedd boobu di ko jëmee ci mboolem mbokki islam gépp di leen nuyu te di leen siyaare bu baax di ñaan suñu borom suñu nuyu ak suñu siyaare yàlla na leen fekk ci jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suñu fàllu maa ngi delloo nuyu bu baax a baax. waa jërëjëf Cherif Assane Xalilu Rahmaan liñ lay njëkk a laaj mooy li nga xamante ni bii muy wàllu faj ak wàllu ñaan ndax loo dond la ndax say wajur dañ daan faj wala dañ daan ñaan wala boog loo xamante ni bii yaa ko opté wala boog da nga koo jàng di ko soog a def loolu daal bëggoon nañ ci am ay leeral Cherif Assane. waaw suñu Fallou maa ngi dikk ci sa laaj bi muy laaj bu am solo léeg-léeg sax ñu bari ci gone yi danañ faral di wax ne dama doon ñaan waaye ñaan moom métier yam deesu ko doon ndax ku sa wajur nekkoon ab docteur di faj soo ko jàngul ko opéré day faatu kon jimbi doon na ci sayir nii danañ ko wax nii waaye jimbi doon na ci baatin nii moom amul la am mooy say wajur fan ko jaarale woon mu jaarale foofa wala lam xamoon moom mu xamal la ko ñu nag yàlla dogal na suñu wajur wu góor Cheikh Mamadou Bassir yàlla na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem barewaan na ci njabootu Sëriñ Tuubaa gii nga xam ni fa la ko yàlla boole woon gannaaw bi mu bokkee ci sëtu Cheikh Ahmadou Fouti waaye suñu borom boole ko Cheikh Ahmadou Fadal ci lenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi mujj jamono ak li ëpp ci sëtu Sëriñ Tuubaa yi yor naa fii ay barkeelu yoo xam ne lenn ci ne ci ñoom la bëgg daan nañ ko am ci moom collectif di ko def loo lu jëm ci wàllu fajit man lu jiitu bi ba nekk ci daari tawfiq wal ilham gi nit daan na am yu ko dal ci mbiru rab wala yu mel noonu ñu indil ma ko daan naa ci am yu bu jëf ni ko mu taqali ko ak moom waaye boo gisee sax ma xaw cee suubu yenn suubu yi daf ma daan wax naan ma daa teel na ko day tax saa mu ci bëggee dugg rek fu ma xalaatee kàddu googu mu am jeexantal yu mu bàyyi ci man mu mel ni nag mbir doonte moom ci loolu la doon yëngu baayam Ibrahima Khalil ci loolu la doon yëngu ndax ñaari mbir rek lañ daan def mooy ñaan ak jàngale képp ci liñ daan yëngu suñu borom dogal it gannaaw bi ñu jàngee ba noppi ndax mën na maa wax ni man kër gii 2014 laa fi ñibbisiwaat loolu lépp maa ngi ko nekk ci àll bi di ko dox di ko gëstu ngir xam-xam ju wér joo xamante ni danaa ci mën a jëflante képp koo xam ne maa ngi jëflante ak yow waaw loolu daal la ci mën a jox ci ay tegtal yu leer ci ne lii moom doonu loo xam ne dañoo tëdd nelaw ñu ko solo déedéet gannaaw bi nga xam ne fekk na waajur di ko def nàmpatal nañu ci daan ñu tegtal ci barab demal nga seeti diw ñu takk suñu saak dem fa am na ci barab yoo xamante ni def naa fa lu mat juróom-ñaari at ña nga xam ne ñoom laa fa nekkoon loolu ñu ngi fi te sàkk lu baax képp moom ma ko yóbbu woon waaw juróom-ñaari at nag def naa ko jàpp ci métier war naa mën a mokk dafa boobu barab du caagi ni moo nekk suñu bërëm yéeru barab boobu dem nañ doxati dikkaat demaat doxaat dikkaat ba suñu borom dogal ñu am ndigalal toog ñu toog di yëngu ci mbiru ñaan ak faj waaw kay. macha allah Cherif Assane kon sur internet ñoo ko déggandoo mu mel ne leer na nañ gannaaw ba mu ko dondoo itam doon na lu mu jàng ñu lay laajaat Cherif Assane ndax ci alxuraan lay faj wala boog ci xam-xam bu ñuul wala boog ndax Cherif Assane dafa am ay xàmb ak yi ni mel ndax gis nañ ni fajkat yi bari nañ waaye itam
fajin itam bari na ku ci nekk ak ni ngay fajee bëggoon nañ ci ay leeral itam ci wàllu woowu. xam nga gis-gis bi ma ci am ci tontu boobu mooy dama am nat ci biir li nga xam ne suñu borom da cay bind ni mu bindee nit ñi nag ñu wute ci jëmm muy kii am taxawaay kii sew noonu la wutee it ci bind kii gàtt kii njool kii xees kii ñuul noonu lañu wutee ci fànn yëpp waaye it noonu lañu wutee it ci ay xel noonu lañu wutee ci xam noonu lañu wutee gannaaw bi nga xam ne ba noppi ci niñ koy pratiquer ba mën caa def mënoon ñu mën caa dindi man nag ci fànn yi may faj bari na ndax yàlla dogal na danañ faj ci alxuraan ndax alxuraan moom doon na loo xam ne maa huwa sifaa'un wa rahmatun lil mu'minina la borom téere bi wax doon na loo xam ne dana jëriñ képp koo xam ne dafa gëm yàlla waaye noonu it la ñuy fajee ci fajub cosaan ci reen ci sunguf ci mocc ci jat yu demee noonu maanaam jëmmi xàmb nii nag xam nga dafa am ñaari façon mooy xàmb boo xam ne ci wàllu rab lay dox ak yu demee noonu loolu moom duñ ko jëfandikoo waaye jëmmi nag comme mag ngi lañ tuddee woon xàmb comme lu mel ne ay xàmb ngóor nga xam ne ñi miin asrar dëgg ca am na ci doxin boo xam ne mooy ñi bii dox ci 41 ñëpp wax dëppoo nañ ci sëñ Tuubaa si Abdou Lahad ci la jógee ñu ko xàmb ngóor loolu nag ñu ko xam sax bariwul xanaa ngay fekk nga jëflante ak mag ñi duggalante ak ñoom ba àgg foofu ñu mën caa xam dara man nag sama waa ji Cheikh Bassirou Fall Alxuraan bariwaan na ci yu cosaan yu bari yooyu daan na ci fuggalante ak man ba moo tax jëmmi yeneen xam bi daal mooy jënd njaq lu bees tàkk loo xam ne kenn mësu koo jëfandikoo nga def ko ci barab dem ci ba àll bi wuti reen yoo xam ne benn bu ci nekk nañu koy wutee yi nga xam ne da ngay jël bu dee da ngay fekk ci suuf xorondom nga def fa ceeb wala dugub ak nangam ak sangam ko li muy composé di ko laaj nag bu ñu ko bëggee leer sax day gudd nga teg fa bàyyi bu bëri seet nga ñëwaat wax nangam daal ciy tibb dem dagg reen ba boole ko moom ak yu demee noonu bu ne ba ci biir sax dana ko gën a leeralaat ndax reen yi nga xamante ne dañ koy wal ñi def sunguf di ko mëq noonu li muy mën a jural nit ci tawaat ak yu demee noonu nga xam ne lépp loo xam ne mënees koo wanaasu rek kenn waru koo naan muy jàll def ci biir nit baram na ko tawat nga xam ne loolu rek moo ko jural tawat nga ne danañ faj ci fànn yooyu yëpp bu ko defee nag xambu yooyu ci lu mu jot mooy sangu ngir dindi rek muy fekk lor wala ngir jañ ko waaw ci loolu li ñuy yëngu ci wàllu faj ok jërëjëf Sëriñ Assane mu mel ne dañuy faral di dégg ñu naan Xalilu Rahmaan lu mu la wax du deñ maanaam listixaar googu ngay jëfandikoo ndax da ngay listixaar ci wàllu suuf ci suuf nga koy xoole wala ci ndox wala ci kurus ana daal maanaam wax lu dul deñ daal ana fan nga ko teg léeg-léeg nag nit ñi dem dañuy jey nit ba duggal la ci loo xamul rek xam nga wax lu dul deñ moom jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala rek moo ko jagoo moo ko yeyoo yet ndax bariwaa na ci koo xam ne bu sóobu nii di dox ci yoonu yàlla moo xam ci tasawuf bari sax muy liggéeyal sëriñ bi wala mu yor tur yàlla dox di ko jaamoo yàlla sax dana dem ba tàmbali di gént dara muy am léeg la ngay wax dara muy am su fekk am na ci ñoo xam ne bi ñu àggee ci foofu tolluwaay boobu dañoo jàpp ne àgg na daal di doy lool bu ñu demee ba caag loolu day daal di deñ fekk noonu du barabu nalawukaay waaye barabu dallookaay la nit ñi nag léeg-léeg nga jëflante nit ndax it xam nga suñu borom moom fa taqullaah wa yuallimukumullah saa bu ragalee yàlla rek yàlla di ko xamal ci nan loolu nag moom ci nawaafili yi ci lañ koy amee askar yi nga xam ne danga koy def taxoo jàpp alquran xasida salaatu ala bi yu demee noonu yooyu day dem leer buy tëbb ci yow ba daje ci yow mën naa dem ba jur ma doon leer yoo xam te ni suñu borom dala koy ilham waaye nag du dee it ndax it suñu borom faalun li maa yurid ak yafalu maa yurid am na sax ñu wax ne mooy ab signature moom lu ko neex lay def mën ngaa jaar ci mbir yi mu xañ la mbir yi mën ngaa jaar ci beneen yoon mu di la ko jox yàlla dogal ne bu dee ci jëmmi listixaar yu demee noonu waaye bu dee téeméeri nit lañ listixaar wala ñu seetal leen juróom-ñeent fukki dañuy wér ni moom gis nañ leen gis ku wér waaye nag duñ mën a assurer téeméer gépp la ñuy gis ndax léeg-léeg jëmmi it fi ngay seetee wala jëmmi tolluwaay bi ngay am di mën a seet ngir wax nit ba mën ko wax lu mu gis léeg-léeg tolluwaay yooyu da ngay yëg ni am na xaal bu manqué ci yow wala da ngay yëg ni tey ji amoo connexion wala yu demee noonu su ko defee soo forcé rek da ngay gis ni boo seeti ni ko daan suñ bi yow tey gisoo ma te loolu day am moo tax duñ assurer ni ñëpp la ñuy seet gis waaye juróom-ñeent fu ñu seetal te waaye képp koo xam ne it laaj nañ la sab xaalis soo na ko joxee buñ la seetalee ba noppi soo nee gisooñu dañ lay daal di delloowaat sa xaalis te saasa ndax it moom duñ jëfandikoo loo xamante ni daf ñoo lewul loolu moo tax masha Allah Sëriñ Assane mu mel ne xanaa loolu mooy la darra wala diraara maanaam doo loru waaye doo lor kenn itam insha Allah kon métier mi daa doon loo xamante ni bii
métier mu am solo la kon nañ ci ragal yàlla bu baax a baax di xool ni ñuy jëflanteeg yenn clients yi kon xam naa dañuy ñëw rek ci feebar bi nga xamante ni bii moo lëmbe jamono ñu koy wax ndoxum siti nga xamante ni bii sax léeg-léeg dañuy wax ne mooy ndeyu jàngoro yi maanaam Cherif Assane ana naka la def ak ndoxum siti ndoxum siti de dafa am ñu conséquences yu bari yu koy waral bare na ku jàpp ni amu ko sa fekk ni la ko am ndax ni ma amee bii génn noonu la amee bu nëbb nit ki mën na dund ak moom ba faatu dana am ay signes yu def ci moom nag waaye tax du génn ba mu xam ne lii moom ndoxum siti ndekki man moo ma daboon ba tax mën na koo sàggade du dem faju ci tubaab du dem faju ci faju cosaan bu ko defee nag waaye nag loolu moom dana am ak jeexital ci dundam moom mën na koo wax nit ñi mën na ko bañ wax nit ñi mën na doon loo xamante ne moom da koy dund rek ba keroog muy faatuwaale ak moom waaye jëmmi ndoxum siti moom nii waa na koy dox nii te amu ko ay benn ci nit ñi la ko yàlla di defal dama ci bañ a xuus ci sañ-sañ sax waaye da ngay dégg ci yenn téere sax ñu wax ne koo gis mu dox rek am na ko waaye nag man moom tënkuwuma foofu ndax yàlla mi mën a jox ñëpp mën naa xañ ñëpp yàlla it du caagi ni lim mën a defal nit ki lépp rek lañ ko def bu ko neexoon ñëpp doon ay milliardaires waaye nii la ko soobee waaw waaye nag liñ ci mën a xam mooy jëmmi ndoxum siti bokk na ci ndax feebar bu nit bëgg ni mën na koo faj war naa xam cosaan bi lan moo koy joxe ba pare doogu mën a xam lan moo koy faj waaye bu dee jëmmi ndoxum siti nag ñun li ñuy lekk baaxatul li ñuy naan baaxatul ni ñuy lekkee baaxul bi ci jiitu 3 repas yi nga xam ne dañ koy def na nga def ko c'est obligatoire baaxul ci biir gu yaram ndax am na ci nit ñoo xam ne seen digestion dafa jafe nga ne suñu lekkee balaa moo lekk day yàgg balaa moo res day yàgg bu ko defee nag képp koo xam ne yaa ngi lekk te reesul nga lekkaat teg ko ci kenn mënu laa téewéré di moom loolu kenn amul garabam su ko defee jëmmi ñam yi ñuy lekk am na ci koo xam ne jën gu bari jigu ko am na ci ko bokk koo xam ni gerte jigu ko am na ci koo xamante ni lenn ci gàncax yi jigu ko yi yooyu yëpp am na manifeste bi def ci nga xam ne lenn lu ci ëpp rek mën na am leen lu muy yàq ci nit ki nga yëg ko ak nga bañ koo yëg nga xam ne lépp lu mën a doon daa war a digg doomu ngir dundu nit ki mën a doon dund gu teey suñu borom mën caa def ak wér waaye buy ëppal ci mbir baaxul waaw fi mu toll nii léeg-léeg sax fi ne ndoxum siti xamoo nit dana ko bañ am waaye jaxase ay garab nii composé ay garab yu mu xamul jëfandikoo ko jëfandikoo jël laalal bii laal bee laal bee su yàggee rek mën naa jur ba rajaloo mu jur ndoxum siti jëmmi ndoxum siti boobu nag mooy mën di avancer di dem mu tàmbalee indi muy feeñ ci tànk yi muy feeñ ci wey yi bu muy feeñ ci wér gu yaramu nit jamono bi di tàng jamono bu nekk ba muy feeñ sax ci nit ki ba mu mën na koo jural sax ba muy tàmbalee di néew kàttan ci wàllu sëy loolu yëpp ndoxum siti da koy def waaye léegi nag ki nga xam ne moo koy faj faw mu doon koo xam ne ku xuus la ci gëstu te xam ni bu fekkee ni waa ji demul ci docteur yi ba ñu seet ko ba xam ne am na ko bu wér ak bi mu ci am ban lay doon moom mu doog mën a xam ne jaar wala boog mu toog ak malade bi di ko laaj nan la dikkee nan la lay def naa nga ma sànga da lay tuur ndox lu bari wala da ngay def ba jàgg jékki-jékki sax sa tuur ndox mi ne luy wàññeeku ak yu baree yoo xamante ni cause yi soo ko doon topp di ko leeral mën nañ fi fanaan ndax tawat la joo xam ne tawat bu yàgg la te naqaree faj waaye nag te yomb faj ci ku ko xam waaw loolu mooy jëmmi ndoxum siti waaw koy jërëjëf Cherif Assane mu mel ne comme ni mu ko leeralee nii rek buñ ko toppee duñu am benn jafe-jafe te yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni booy lekk na nga bañ a topp sa loxo balaa ngay suur na nga bàyyi booy naan itam balaa ngay màndi na nga bàyyi sa biir na nga ko xaaj ñetti xaaj benn bi nga def ci ñam beneen bi nga def ci ndox beneen bi nga di ko nooyee waaye suñu mbokku njóobee ni dafa mel ne dañuy jël lépp rek def ci ñam te loolu mun naa indi ay conséquences waaw mu mel ne Cherif Assane li nga indi ci ndoxum siti am na solo ndax Cherif Assane am na garab goo xamante ni bii da koy joxe ci wàllum ndoxum siti ak garab googu nu muy demee waaw am na ci loolu loo xam ne ay reen la ñuy boole ak alxuraan nit ki du ko jëfandikoo ci waxtu yi nga xamante ni su xëyee balaa lekk dara wala balaa naan dara day njëkk ci biiram day fexe it balaa tëdd it mu jëfandikoo mu mujj ci biiram ñaare bi sopp it am na ci yoo xam ne ay sunguf kese la sunguf yoo xam ne dañ leen liggéey ci anam bu jaar yoon nga xamante ni ci 3 repas yi lay doon saa bu lekkee pare naan ko bu naanee pare naan ko balaa tëdd mu naan ko waaye am na ci it yeneen yoo xamante it noonu lay doxee ci moom ci wàllu faj yi mu yii da koy naan yii dana ko sangoo yii lenn lu ci nekk daal bu ñu xamee tolluwaay nit ki fa mu ci toll dañu xam yoon wuñ ko mën a jaarale wax ne mu gën cee gis résultat waaye jamono bu nekk rek mooy am na nit ñi doo xam dañu yàq doo ñëw na suñu damaa bëgg garab ndoxum siti rek
su ko soo ma ko waxee su ma la laajee ngeen ma amoon daal dama ko bëgg te xaw ko yaakaar ci nangam ak sàngam dama lay xool yëf nekk léeg-léeg nga jël ko nag mu doon lu jig léeg-léeg nga di ko jël nag bu di jigul nag bu delsi man la nag da ngay def ndànk ndax lii day laaj ab traitement daal di lay won yoon yi nga xam ne fa la ñuy jaar ba suñu borom man caa def ak sifa bu baax a baax a baax insha allah. jërëjëf Sëriñ Assane Khalilou Rahman xam naa kon dañuy ñëw rek ci jàngoro ji nga xamante ne bii moo lëmbe réew mi nga xam ne képp ku ñu dalal rek amaana dinañ la ko laaj muy liñ naan néew kàttan mu mel ne dañ koo seetlu mu yaatu lool ci askan wi waaye li daawul am na te lu daawul am saa bu amee rek dañoo war a xam ne am na problème bu am muy tuttànk yi ndaw ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci âge 20 ans jàpp 30 ans dañoo seetlu ni ñooñu itam ñu ngi commencé di am jafe-jafe boobu te bu njëkkoon âge boobu daawul am jafe-jafe néew kàttan maanaam Sëriñ Assane loolu ana naka nga ko gisee ana lan moo koy andi ak itam lan moo koy faj. bu njëkk de bi jamono di baax daan juróom-ñaar benn fukki at doo ko tàmbali yi néew kàttan ci wàll waaye léegi li tàmbalee juróom benn fukki at jëm kaw dañ ci am problème waaye li tàmbalee juróom benn fukki at jëm suufee dañ ci am problème dana bari lu koy waral nag fi ne nii bokk na ci téere yi gars yi baax yi ba ci Cheikh Sohaïbou wax nañu di maanaam di wàccee sa tuwéy nii di ko takk ci sa ndigg ba mu dëgër dana jural nit ki waaye di ko wàccee ni mooy lu jëm li ñuy wax xale yu góor yi di wax kiris koros dana waral néew kàttan am na jeexantal yu muy indi nit ki ba far muy wàññi ci moom nam mën a séyee wala waxtu boobu ba mu wala nam war a jaar yoon digg du jaare yoon mu dem bu juróo ko néew kàttan waaye am na ci it koo xam ni def ni mooy lu mel ni takk xale nit dafa da bari ay façon nag yu dul jeex ndax man maa ngi fàttaliku jamonoy at yu njëkk yee te ba nga koy jarabu ja ba nga jóge ci daara da nga ko daan dem jël def ko ci roon daal nii rek nangam sa nga gis waa ji buñ ko mayee ndaw si bu ne du ci mën dara ñu dem tekkiwaat ko nangam yu demee noonu ci jarabu ndax it xam-xam it dañ koy jariñoo li tax mag ñi tëggoon ko it bàyyi ko fi am na lu tax it mooy da saay sa dara ñëw ci dëkk jàpp ko ne di def nangam ñoo xam ne kii kat takku leen da leen ni caaxaanloo ñu fexe ba téye ko buñ ko dindeewaat dana mën a def ab soññee ci mu mën a tege ci yoon beneen bi soppit sëy bu bare fu mu toll nit ki di sëy day jural néew kàttan kenn du baaxul ci góor baaxul ci jigéen sëy bu bari dana yàq deret dana jural nit ki néew kàttan dana jural it bu dee jigéen sax mu am jafe-jafe am doom ba ci góor it su ko defee mooy fom bu bari te léegi moom daanaka daa xaw yomb ndax fi mu toll nii dund tubaab gi ñuy dund lii ñuy won ci film yi jàpp ne réalité la ñu jàpp ko di ko dund naan jàpp ne boo ànd ak nit même boo ko takkul sax da ngeen di jékki-jékki faxtu bu ngeen gisee rek wala dem ci barab yi nga xam te ne moo xew ànd fa nekk nanga te it ni muy gàttalee fan loolu gën a néew ci li muy def moom kay boo ci jëlee ak néew kàtt na sax na nga sant sa borom waaye nag li mu gën a jur mooy wax nañ day gàtt fan day tëj wërsëg ak leneen ak leneen ak leneen waaw su ko defee nag mu doon tawat yoo xam ni neex naa faj naqari naa faj ñun nag suñu borom defoon nañu ci tawfiix am nañ ci ay gëstu yu yaatoo man léeg-léeg ma jox nit sax garab mu mën a jëfandikoo lu jege waxtu waaye dama ko wax ne bul ci topp sa bakkan ndax it bariwaane ci gone yii di jaay ay garabu faj yu yokk kàttan produit tubaab yi la ñuy def te maa ngi giiñ ci suñu borom amul garab bu ma mës a liggéey jël produit tubaab dëbb ko def ko jëm te xam naa ni ku gars yi defee yëpp bu ma toogoon ñu tegal ma caméra yi mën naa leen wax fan koy jëndee ci dëkk yi Sénégal fii dëkk yoo xam ne yu siiw lañ gaa yaa ngi fay seen petit pharmacie yoo xam ne teg fi garab gaa yi bu ne jënd ko jël garab bi dëbb ko boole ñoo def ko seen pot yu rafet teg ko di ko jaay chaque jour ma jëflante ne ko sëñ bi lii ngay def na la wóor ni yàq yi sàcc yéen yam àttee ndax da nga war nit ki ngay jaay te wa aklul amwaali naas bi xayri tayyibi nafs nit kenn du lekk alalam ci dul teew bakkanam waaw su ko defee nag te it li nga xamul mooy pot yi gis nga léeg-léeg mën koo naan ni ca saasa yëg ni da ngaa bëgg a sëy waaye lam la yàqal boo ko sëyoon nii tey ji bu fekkoon da laa war diire ko 30 jours boo ko defee 15 jours yeneen 15 jours yëpp dootoo ci mën dara muy lu mu la jox rek ndax fi mu ne dana gëq sa yaram boo doon waroon sëy ñetti yoon semaine da nga sëy juróom-benn yoon ci semaine bi su ko defee nag bu fekkoon da ngaa war a sëy 30 ans 15 ans nga sëy yeneen 15 ans yëpp day mujj da koy mujj yàq la muy yàq sax mu ëpp te nag dëkk bi ñu nekk nit ku ne sa garabu réew moo lay faj wallaahi am na ci garab yoo xam ne mën nañ leen tudd diw ak diw jël ko raxas ko wutee ko nanga maanaam bu la yii da nga koy xooj ndax mag daan nañ def bu ñu amee dugg ci juróom fukki at am ay xamb yoo xamante ni seen biir kër ne moo xam dañ ci def seññang def ko ñu di ko naan waaye nag bañ caa naan lu bari nga xam ne yooyu yëpp di waajal seen bopp ci seen man waaye léegi man li ma xam ci gone yoo xamante ne dañuy lay jàmbat di sëñ bi kat man léegi dama jékki-jékki rek mënatuma dara
ni ko si di defee noonu la ko def di defee noonu la ko ak wéri di defee noonu la ko topp bakken di defee waaye kenn ku ci nekk bu fekkee ne yàlla dogal na mu li si Moussa Ka wax naan ku xamul te laajul ko xam man xaw ma ko layam bu laajee ko xam moom mën na ko teg ci loo xam ne moo dem situation yi nekk yëpp dana ba génn ci sant yàlla ñu noo ngi ci sant yàlla bu baax ndax ñoo ngi ci am ay résultats yoo xam ne waaye noo ngi koy delloo suñu borom di ko ci sant ngir wax gi sax du jublu dara ngir yëg suñu bopp waaye fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis jërëjëf Cherif Assane Khalilur Rahman kàddu yi am na solo lool mu mel ne doon na jàngoro joo xamante ni bii sonal na askan wi lool ba tax na daal ñu lay dagaan loo ciy maye loo xamante ni bii képp koo xamante ni bii mënut a yegsi ci yow mën naa dem ci marché bi rek wala boog mu am nu mu def al li mu bëgg te du jar mu yegsi ci yow loo ciy maye. loolu nag xam naa du bële dinaa ci maye sax du bari moom dalaat joxe nag ay conseil baax na ci nit nag ndax yi dañuy wax naan baatin moo buti teyam fi ne mooy li may wax gone yi ne ci TikTok bi naan dañuy joxe ay secret rek yooyu dañ ko amee dañ ko for rek moo tax ñu ko maye noonu waaye am na ci loo xam ne ku ci sonn ba am ko doo ko tasaare mukk waaye dama ci baaxee daal mooy képp koo xam ne bëgg nga yor soxna te yàgg ak moom te di ko jëfandikoo ci anam bu jaar yoon suñu borom dala ci may ndam bokk na ci li ngay def mooy boo sonnee bul sëy bu sonnee bul sëy soo xiifee loolu bul sëy boo reggee loolu bul sëy ñett yi yëpp dana dimbali nit ki mu mën koo jural tawféex yoo xam ni mën naa sëy juróom benn fukkat ba juróom ñaar fukkat ndax mag ñi daana am téeméer at sax du ngeen te waaye léegi te léegi loolu jafe na kon kenn ku nekk jéem a sakkanal boppam bu baax a baax te moytu gone yii nga xam ni daanaka rek li ñu xam mooy topp seen bakkan rek nga ne jëmmi tubaab bi li ñuy xool di leen roy te loolu du royu koy ci ñun loolu jiggu nañu ndax kenn ku nekk ak culture bi nga xam te moom lii suñu bi digal nee na seen bu nekk nit ki war na caa mën a sëy ñaar yoon doy na sëkk waaw waaye am na ci loo xam ne moom du jublu jaamee waaye topp bakken la te topp bakken moom du jëmee nit fu neex borom ma ko waaw su ko defee nag loolu conseil la boo xam ni danaa ko baax ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi la ci topp nag xam naa bu ñu amee ata jëmmi yeneen émission ñu mën a ko xool tànn ci lenn lu jëm ci garab moo xam ci xas yi lay doon moo xam rey na lay wala xob ya ñu tànn ci ku jógut garabu nangam ak nangam ndax fi mu toll am na yu ma ci takk sax waaye daa doon yoo xamante ni sama yëfi bopp la yu may jëf na ko di ko jox ay nit moo tax it bëggul mu ko tasaare te gone yi bu ñu ci jotee mën nañ koo sax daal di yàq far waaw loolu moo tax kon noo ngi jéggulu ñëpp incha allah jërëjëf Cherif Assane waaw mu mel ne xanaa loolu rek la mag ñi di wax naan sirru dee su ko foowee waaye itam dee su ko pasaree mu mel ne daal maanaam prévention bi mu ciy joxe mooy képp ku amagul soxna na nga dencu waaye boo demee ba denc soxna itam na nga ci demee xel mu doon conseil boo xamante ni bii conseil mënu koo gën a féete kaw kon Cherif Assane léeg-léeg dañuy faral di dégg ñu naan Khalilur Rahman foo romb ñu naan Khalilur Rahman googu ndax dañ la ko tuddee wala boog naka la bokkee ci sa tur waaw moom sax balaa ma ñëw ci question boobu mooy lii nga mujj wax ci laaj bëgg a daaneel mooy nañ jencu fii dañ dem ci kanam tuuti ku ci mën lu wér ni dootoo noppalu moom dañ lay wër ndax day gën di jafe beneen ba ca topp nag mooy Khalilur Rahman yi nga xam ne toftal nañ ko ci sunu tur mooy Khalilur Rahman dafa doon jëmmi loo xam ni sama baay man wajurum bu góor moo tuddoon Ibrahim ñu koy wax Khalilur Rahman dekkoon ca jógewoon Fuuta am sërif bu mu àndaloon ñu koy wax sërif Basiir Aydara moom lañ tuddee sama baay ba nga dëkk ca Bangeer ca Casamance yàlla dogal mu topp ko ngir xam-xam ba sañ fa kër am fa soxna ba sama baay man fa la jutoo dëkk bu ñuy wax Bignona ca Casamance yàlla dogal mu nekkoon fa imaamu ratib doonoon jëmb joo xam dafa nekk doon fajkat bu xaajo mbindee fi di ko fekk mu leen di dimbali ci lam leen tane seen diggante ak seen borom ndax loolu jiitu yàgg na lool ndax boobu sëñ bi sax daanaka defagul daxawa ci woote ci yoon wi nga xam ne boobu tarixa xaadir ak tijaan rek a fi am ñu tabboon ko foofa nag tuubee ni ci joolaay bu mu duggee ci lislaam mu leen di jox salaatul faatihi ba yàlla dogal mu ñu ko daan wax Khalilur Rahman ma fas yéene jël tur woowu barkeeloo ko ngir kenn ku ne bëgg nga doon xaritab sa borom yàlla dogal it moo tax ñu koy màndargale ak sunu tur woowu ñooy Khalilur Rahman ndax it dama am sama benn wëllëre boo xam ne daa tujjee doom ji al barakatu bi ñu ko laajee loo ci jublu
mooy damaa gaa yi baaxee bu ñu koy wax barakatu bu yàggee yàlla dana def ci moom barke. moo tax xalilu rahmaan boobu ma bëgg mu jàll. du ñàkk kenn ci jaam yàlla yi donte ñeent fi la ku ci yàlla rus ko xam ne bu ko tuddee rek suñu borom mën na maa boole ci xaritam ngir loola. ok. macha allah Cherif Assane mu mel ne lii moo doonoon waxtaan wi ñu ci am mbégte bu baax a baax di la ci sant bu baax ndax ku ne xam na ni ñaankat yi amuñu temps kon ku la may temps rek ci boppam war nga koo sant bu baax a baax mu doon itam koo xamante ni bii ku xat la ku ñëpp soxla waaye mu nangu ñi lii kon ñu ngi la koy sante bu baax a baax kon xam naa dañuy lay bàyyee kàddu gi sa kàddu gu mujj nga joxe numéro téléphone yi ak sa adresse fi nga xamante ni bii fi ngay yewoo ak itam ku la bëgg a gis naka lay def ba gis la waaw suñu borom nag noo ngi koy sant ci tawféex gi mu defal ci sant yi ci jotaay yu baax jëwriñ suñu Xaadim ak suñu Fallu yow mi nga xam ne yaa yor émission bi ak gaa yu baax yi nga àndal yëpp di wax seen bii nag ñi nga xam ne moom la ñu jàllalee mooy la voix du salut képp ko xam ne yaa ngi topp émission ñoo ngi sàkku nga abonné ci compte ci chaîne bi te di ko partagé bu baax a baax a baax ndax it ñii nga xam ne ñoo lëkkaloo ànd liggéey bi di ko doxal ay nit lañ yoo xam ne ñu suñu borom defal tawféex lañ nga xam ne ñu leen xam seen ndaw ba nii ñu toll ak mbaax rek moo doon si nit te wóor na ma ci ngi nii ku leen di toppul lu lay jariñ ci sa diine di la jariñ ci sa dund rek waxtu bu nekk moom lañ lay tegal waaw suñu borom nag dogal na danañ bari barab bi fasantikoo yu ni nekk dana nekk Touba Daaru Xudus ci booru kër en face kër Baye Cheikh Fall Xataaba danañ nekk it Mbuur angle Serigne Fallilu waaye danañ nekk fii ci Touba Yëmbal nga xam ne mooy kër gu mag gi nga xam ne suñu bàyyi fi nekkoon léegi yàlla dogal ñun ñu féetee fi waaye danañ nekk Touba Kër Massar fee di zone de captage mooy barab yi nga xam te ni danañ fa la ëpp loo xam ne dañ fa nekk bu fekkee ni génnuñu rek ci barab yooyu dañu nekk nga xam ne képp ci diggante ñun rek bu fekkee ni yàlla dogal ñu fixé la rendez-vous ne la waxtu sàngam boo fa ñëwee da nga ñu fekk saa boo ñëwee rek da nga ñu fekk ci kàttanu yàlla ak baaxam numéro yi nag ni ñu ko baaxawee xam naa dina jàll ci su écran bi mooy 77 431 25 48 77 783 60 77 422 77 08 ak Tigo bi muy 76 139 58 38 mooy numéro yi nga xam ne képp koo xam ne woote nga jël incha allahu taala bu fekkee ni jàpp na wala ñu nekk ci xat-xat rek ñun suñ jëmmi bopp ngay jot te booy jotee yi dinañ waxtaan ñu dimbalante rek ci li nga xamante ne moom lañu suñu borom may incha allahu taala mais ñaan liggéey bi yàlla na suñu borom def barke bu baax bi jaay rasulullah sa barke si Seexul Xadim ok alhamdulilahi rabil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ni bi yow la doon topp seen émission ilmu sifaay fil baatin tey ñu dalaloon fi gan gu tedd gan gu màgg muy Cherif Assane Thiam Khalilur Rahman mu doonoon suñu invité tey ñu ngi koy sant bu baax ci waxtaan wi di leen jox rendez-vous dig daje ci beneen émission ak beneen invité wasalaamualeykum wa rahmatullah wa munzili shifaa'i wad dawaa'i hamdan li munzili danaa wa daa'i wa munzili shifaa'i wad dawaa'i